ko yàlla jagleel jalay ci fal nun ñi ko yàlla booleel tax ci liggéeyal yàlla fàtteetuna man jot naa ni kii di ko astaghfirullah al-azim wa atubu ay daraja ngir ilayhi min dawahir ay daraja daa wax ni adduna ni la jalal biir bajo jaar kaytatum maam balla مدينة المنار bajo jaar fa jàll بدل من نكرة kaytatum maam balla هم يؤمنون fu mu jaar ci réew mi bàyyi fay jeexital maa ko ba gàbbu ba way ci liggéeyal yàlla ak yoneen ba نبيك الواجب yoneen ba xuus na ci géej gi leer ya Ahmadul Xadim duy ne ba ci jal moo di Xaadimul Xadim jëfal na Seex Bamba ci taalibeem yi jëfal ko it ci gaay yi réere yoon wi Xaadim Rasuul moo ko matul saxaaba te du ci dañ li fekk gisub la yooba ñu cant leer sax toll ci baax la gën a leer jàngi moo doy waar buur yàlla kum fal boole laaj Rasuul mu boole laaj Seex Bamba jàngaa wóolu ay Sëriñ Tuubaa jógee ci géej te engagement bu am solo bu mu engagé rek moo tax sa borom daaru joggi ci ba tuddee ko doom ndax sallallahu alayhi wasallam dafa am bis muy xëy ñu génn ñoog saxaabatu rasul yi am njëgg moomu nga xam ne moom ngeen di faral di dégg ci taarix mu bëggoon koo dagg bi mu jógee ànd ak lenn ci saxaaba yi bañ jógee suñ borom comme moom moo sàkk lépp te lépp mooma xam naa ne yéenewul jullit yi am alal joo xam ne dañ koy fokkat mu def ci xelu Abu Sufyaan mu am mbedd meneen mu jaar mu bokk tëg mi yonent saa salaam jaar ba njëgg mi raw leen saa salaam nag jullit moom du dellu ginnaaw mukk comme njëgg mi raw na nan toog fii nag te xam ne dañuy jaayante waat fas yéene jàmmaarloog ñoom ñenn ñi nga xam ne ci ay saxaaba lañ àndoon ak moom danoo jàppoon ne ab doxantu rek la yonent bi saa salaam doon def ne ko ñun kët danoo àndoon ak yow rek comme njëgg mi dem na ñun buñ sañoon duñu xeex dañuy delluwaat fan jóge woon yonent bi daal toog di leen déglu ñoom ñëpp rek kenn ku ci ne engagement bi ngay wax saxaabaam yu mag yi ñoom Abubakar Siddiq Omar ñoom ñëpp jël engagement yañ daan jël ci yonent bi anfusuhum wa amwaaluhum lañ la jox duñ dellu ginnaaw waaye Miqdaad gan la bu nekkoon ci seen biir moo dalal xelu yonent bi daf na yonent bi ñun de la Moussa waxoon la Moussa ay waa këram waxoon Moussa ñun duñ la ko wax izhab anta fa xaatila àndal ak sa borom xeex ñun xeexuñu ñun duñ la ko wax yaa rasulullahi hindi li ma xaraaka llaahu fa nahnu maaka ñun de àndal ak sa borom di xeex ñu ànd ak yow di xeex du dëpp du dellu ginnaaw yonent bi daal di muñ xelam dal comme ñu mag ñi engagé nañ bu gan gii waxee lii yonent bi day gën a dalal xelam borom daaru ci loolu la ko tudde doom métt daal engagement boobu rek engagement boobu nag maa ngi koy jël jëlaaleel ko waa daayira bi yépp ne sëriñ bi dañ koy jiital mu ànd ak boromam di xeex ñu ànd ak moom di xeex waaye du dëpp du dellu ginnaaw kon loolu mooy engagement bi nga xam ne dañ koy jëlaat ci kanamam ñaanal ko mu yàgg fi loolu te wér ndax Cheikh Abdoulaye lañ koy xoole Cheikh Abdoulaye ñii nag waxtaan yi may faral di def ñu koy fàttaliku ci jotaayam ci teewaayam moom moo waxoon ci tarjumaan ja ne képp ku ko jottali ku ko déggul wala nga wax ko fi mbooloo ñëpp dégg ko yàlla na su borom defal seeni biir saahiran wa baatinan te loolu la ñuy wut moom rek moo tax ñu teew fii kon nag loolu laa bëgg. sëriñ bi nee na asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. sëriñ bi Cheikh Moustapha nee na mi ngi lay nuyu bu baax a baax a baax di la jox nuyoo boobu ak mboolem mbokk yi nga xam ne fekk na leen fi mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yépp sëriñ bi nee na ñoom ñëpp moo ngi leen di jox nuyoo boobu di bokk ak yéen itam jataay bi ak bis ak yëg gi nga xam ni fekk na ko fii ci Cheikh Abdoul Akram mi ne muy koo xam ni mu demee ci moom
defe na ni lu ni fàng la yaakaar naa Cheikh Abdou Lahad Mbacké nag dafa waxoon ne lu ni fàng kenn du ko jeex kon loolu mooy li nga xam ni moo tax sëriñ bi yëkkati jéegoom yi ñëw fi nee na fii moom xam na ni dafay waroon a yenn ba noppi fanaan bëggul woon a wàcc fii ndax jataay bi day niroog ni dafay yàq dara nee na bi ma yegsee sax dafa jox ndigal sëriñ bi ni ko da ngay toog ci kaw mu wax pas-pas bi nga xam ni moom la Sëriñ Abdou Karam am moom mii ba tax mu toog ci suuf wane ni yoon wi itam moo baaxoo loolu kon nag ngeen yëg ni dañoo jiitu woon ci jataay bi waaye nee na su fanaanoon wala mu yendu du tax ak yëgam jeex ci diggam ak Cheikh Abdou Karam mii nee na ñëpp ay bokk lañu nee na bis bi ñëpp ñoo ko bokk waaye nee na ragal na ni nee na bu fi duggee bu delloo nee na këram la jëm nee na mi ngi koy wax sëriñ bi léegi doomi sëriñ Bachirou moom Cheikh Mamadou Fadal ni ko bu Kazu Rajab amee bu ma fa duggee këram la jëmaat nee na moom wóotiwul ak màggal yëg-yëg rek lay xool nee na keneen ku mu doon ci bokk yi lan yëgante di ko seetante di nga dem këram moom it mu ñëw sa kër rek waaye fii day waru gan woo xam ni nee na bu fi bëggoon a bañ a teew am na loo xam ni poñe na ko ba nga xam ni du bañ a ñàkk a teew mukk nag nee na la ko poñe gul ku jëw fi moom su ko yëgee nga dal ne xiim cërub ngëneelam ba ko yàlla jagleel ca lay tibal nun ñii ko yàlla booleel sax ci liggéey yàlla fàtte adduna man jotu naa ni kii jikkoom ya fàdduna xëccoowuloon ci addina ay daraja ngir jay na war na kuy xëccoo ay daraja daa wax ni addunaa gi nii lum la andil cib xaritam la ko nangoo ni la jëlal fom ko masaafiir bajjo jaar fa jàll te du ko laal eskay satum maam balla fom ko masaafiir bajjo jaar fa jàll te du ko laal eskay satum maam balla وما يخوني وهو من وراء فتروح فاخرى ومسلقات النورا والبياتي في يمين احمدنا رحمتنا احمدنا نعمتنا محمدنا فرتنا وجود مسجد اليمين احمدنا رحمتنا احمدنا نعمتنا محمدنا فرتنا وجود مسجد اليمين انه خاتم اليمين مصليا على الرسول مسلما على المنصور باسم تكلمين صلي على في الاقتداء لا إله إلا الاقتداء بلا غنايا في الاقتداء في الاقتداء بلا غنايا في الاقتداء لا إله إلا